daara ji li ko tax a jóg mooy di leeral diine yàlla ji waaye di ko faxas ak raxas ci lépp loo xamante ne bokk بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين mbokk yi ginnaaw bu ñu sante yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñaan yàlla borom bi subhaanahu wa taala defal ñu tawfiqu àdduna ak alaxira mais ñu sellal ci wax ak jëf bon laay bu fekkee mu ngi démarré nañ ma def signe xaw ma ba xam mu ngi démarré na wala su fekkee mu ngi démarré nañ ma def signe ok mbokk yi ni ngeen ko xamee ñu dellu siwaat ñu indi ay leeral ci yenn wax ndax bu leen fàtte ni nit ñi wala woote ci yoonu yàlla ci ay façon la woote ci yoonu yàlla ci ay mbir la ci ay demin la am na woote boo xamante ni ubbi téere jàngale la am na woote boo xam ne waar la mais am na façon woote boo xamante ni dajji ay nen la jël ay nen fëlx ko dajji ko mu tegu fële loolu nag ñu ci bëri ci borom xam-xam yi ci la ñu tàqalee diggante dëgg ak nen soo xoolee borom xam-xam yu jiitu woon seeni mbind dañ ko daan def ay dajji maanaam xool ñi nga xam ne dañuy wax ay kéefër ak ñi nga xam ne dañuy dévier nit ñi ci yoon bu baax bi ñu dajji seen wax daal di koy leeral ci li nga xamante ni moom mooy alquran ak sunna te ñu bëri ci ñooñu ci la dëgg ak neen feeñee ku ci mel ni imaam Ahmad ba muy bind ar raddu alal jahmiya ba muy radd ñenn ci ñi nga xam ne ay waxkat lañ jahmiya ñi nga xam ne ñoom dañoo ñëw indi yeneen doxalin yeneen xalaatin yu bees bay weddi ay texte alquran karim dafa bind benn téere radd leen ba ñu bëri nee nañ ci lañ jógee ci xalaatin yooyu ku ci mel ni ad-Daarimi bind na ab téere mu radd ku ñuy wax Bishrul Marisi nga xam ne dafa amoon xalaatinu jahmiya ak doxalinu jahmiya mu daal di koy radd te téere Daarimi boobu ñu bëri ci la leeree ci ñoom li nga xamante ni moom mooy ay caaxaan ba ñu génn ci loolu comme daawa ay méthode la méthode jàngale méthode xutba méthode dajji méthode waaraate dafa wadd méthode waaraate méthode li nga xamante ni moom mooy waaz ngeen baal ma méthode li nga xam ne moom mooy waaz comme ay façon la quoi comme kenn du mën tënk nit ñi ci benn façon ne façon bii ngeen di def moom moo baax ku deful façon boobu danga wuuteeg mën nañ wala loolu moom ñu koy wax ñu ci bëri dañoo xamul wala nga léeg-léeg nga dégg ko naa la noo jàngale leen rek waaye bu leen dajji pas-pas yi waaw jàngale leen maanaam dee leen naan jàngale leen maanaam mais bu leen dajji pas-pas yi jàngale leen ñoom bu ñu wax jàngale leen mooy jël leen ay téere ngeen jàngale mais bu leen dajji te dañoo fàtte ni dajji jàngale la dajji mooy mbir mi da ngay xool mbir mi ñuy wax bu wuteeg alxuraan sunna da nga koy dajji nga décortiquer ko indi xam-xam teg comme dajji dafa boole ñaar dafa boole dàq waxu nit ki xamale ay neen la ba pare indi li nga xam ne moom moo dëppoo ak alxuraan ak sunna comme ñii di wax loolu yaakaar naa ñàkk xam la moom nag ay façon nag yu ñuy wax ak nit ñi ki nga xam ne daa féeteerlu fas yéene taxaw réeral nit ñi loolu nekk méthode am te mu xam ni lu muy wax ni teguwul ci yoon kooku méthode bu ñuy wax ak moom du méthode bu yomb kooku uslub boobu dafa war a dëgër am na koo xam ne nag dafa eggul foofu tuutilul yàlla tuutilul yonente bi mais dafa àgg ci def ay bidaak yooyu kooku mën nañ wax ak moom ci masla mën nañ wax ak moom ci njekk ak teraanga comme faaw ñu bàyyi xel mbir yooyu te ñu bañ a taqlid ñu nangul ku nekk li nga xamante ni moom mooy sa yoon moom mooy sa mën a bu dee jàngale rek yaakaar naa mbokk yi dajji
lu ñuy jàngale ci ay téere mu ngi ci YouTube bi mu ngi ci WhatsApp bi fu ne boo demee nga fekk ko fa quoi waaye page yi lu ci mel ni live yi dajji moo ko tax a jóg comme ci loolu la ñuy dox du ay dars moo tax da ngay gis ni ñun bu ñuy def muhaadara bu ñuy def conférence méthode buñ koy defee ak bu ñuy dajji méthode buñ koy defee du bokk parce que lu nekk dafa am lu mu laaj ak fi mu ko laajee tey comme ñu démarré tey moom Gana Messere la ñëpp xam nañ ko ci di def promotion bu bokkaale parce que tamit ñu bàyyi xel benn mbir léeg-léeg am ñu naa la noo kii jarul tontu kii jarul déedéet loolu moom ay wax yu yàqu la boroom xam-xam léegi dañ daan tontu koo xam ne sax amul dara ci xam-xam te Cheikh Fawzan day tontu ki nga xam ne moom mooy Wasim Youssouf da koy tontu di ko radd te Wasim Youssouf amul xam-xam du boroom xam-xam xalaatkat la rek buy wax waaye nag lu tax ñu koy tontu mooy dañoo am influence ci ay doomu aadama dañoo am influence ci ay nit dafa am ay nit yoo xam dañ leen di jox nopp te dañ leen di réeral comme ñooñu noppi ñoom erreur bu mag la nopp si ñoom mooy erreur bu gën a mag ci erreur yi naam comme ñu ñëw ci li nga xam ne moom mooy vidéo bu njëkk bi technicien bi ni ñu vidéo bi Cheikh Issa Diène nit ñi da bokk na ñi taxaw borom daaru keroog bi mu wàccee nee na li may yéem ci borom daaru Muxti mooy ruu gi daa wàcc rek mu tàbbi àjjana amul benn escale daan na te bokk na ci li ma jaaxal mooy barab bi ñu ko denc ak bunti àjjana ñoo ne maxi jàkkaarloo Cheikh Issa Diène wax loolu keroog bi Sëñ Tuubaa wàccee liggéey Cheikh Issa Diène dane Ceerno rek a kàllaf Cheikh Issa dane Ceerno rek a kàllaf ndax li fi sëñ moo sëli bàyyi moo fi mag te moom la Sëñ Tuubaa dénkoon yoon ni kon moo kàllaf mooy kilifa Ceerno rek ay kilifa la wax waaw dégg ngeen ko de fii kii mooy Gana Messere quoi ay waxam yëpp loolu la nettali rek wax yoo xam ne du tegu ci alquran du tegu ci sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lu dul da koy teg rek ci ay nettali diw moo ne diw noo ne comme tudd na kenn ba ne xaw ma maam Thierno nee na ruu bi dafa wàcc rek mu tàbbi aljanna yaa Gana wallahi xalaatal ni da ngay faatu Gana xalaatal ni lépp li ngay wax di nga ko waxaat ci kanamu borom bi subhanahu wa taala bëgg alal bëgg daraja bëgg ay nit yu la jaajëfal yenn yi jaru ko loolu mooy wasiya bu mu lay jox ñaareel bi nee na moom kooku ruu bi dafa wàcc rek mu tàbbi aljanna nit naka lay tàbbee aljanna te dekkeeguñu te àtteeguñu fu ne nii ñëpp ñu ngi ci kaw suuf malaaka bi bu ëffee bufta bi ci la nit ñi di dekki fa iza nufixa fi suuri nafhatun waxida bu fekkente dañ ko ëff bufta bi ci la nit ñëpp di dekki comme ñu nekk ci kaw suuf amul kenn ku dekkeegul ba yow tàbbi dem aljanna kay dem aljanna ak ka dul dem yàlla moo ko xam lu dul li nga xam ni moom moo rot ci alquranul karim comme alquran nu mu rotee ni saxaaba yi ñu ngi aljanna yàlla gërëm na leen comme ni mu ko waxee yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne yaa ahla badrin i'malu ma shi'tum qad ghafartukum yéen waa badr def leen lu leen neex man de jéggal naa leen comme loolu texte moo si ñëw texte aaya texte xadis moom moo ci ñëw dañ koy gëm waaye ki nga xam ne texte ñëwul ci moom ne aljanna la jëm kenn du àtte ci moom aljanna ndax nit ñi dekkeeguñu adduna bi tukkeegul yow adduna bi tukkeegul dèjà nga bëgg àtte koo xam dem na aljanna li nga wax nii Gana kan moo ko wax du aaya alquran du xadis du dara waaye nee na diw daal moo wax léegi daal diina ji yëpp dañ ko bëgg a def diw moo wax comme que diw moo wax rek dañ koy gëm quoi parce que diw la kenn du demee noonu comme da ngeen di xool genre yi bu ñu toogee au lieu ñu wax leen ay aaya au lieu ñu wax leen ay xadis au lieu ñu delloo leen ci yàlla au lieu ñu delloo leen ci saxaaba yi duñ ko def de déedéet waaye toog rek di nettali diw dafa faatu rek ruu bi ne cëpp dem aljanna yooyu lañ leen di gëmloo ngeen di yuuxu su paree rek après daanu bi day ñëw quoi day pare rek gaa yi yuuxu rek gaa yi enchaîné daanu bi quoi xataraayu bi comme lii ay waxu neen la yoo xamante ni teguwul fenn aljanna ak safara ña fay dem mooy ñuy àtte bu ñu àttee ba pare léegi nag nit nag mun nañ ko xewalee ci biir bàmmeelam bu fekkee da doon def lu baax bu fekkee deewul ci bokkaale di def lu baax ay xewal mun na ko fekk ci biir bàmmeelam loolu xadis ñëw na ci ne dañuy xewalal ki nga xam da doon jaamu yàlla ci biir
ci biir bàmmeelam ubbil ko ay buntu aljanna ay fenêtre aljanna ki nga xam ne doon def safaan tamit ci biir bàmmeelam lañ koy mbugal waaye kanta atte naar ruu bi dafa ne tëpp rek mu dem aljanna foo koy fekk ci alquran amul fenn foo koy fekk ci hadis amul fenn toog rek di nettali comme lu wax ni amul dara wóoru ci naam ñu dem ci beneen ñëw ci soxna may ne ko sëñ Tuubaa de moo ma wax ne sawara dafay ñëwoon léegi di jooy yu metti na ma yàlla ma diggoon la am laa na jëxan mi ne jinnati waas ajmaan da nga fees dell yow sawara te yow Ahmadu nekk gi nga fi nekk tax na ba du ma fees loolu laa lay ñëw di la jàmbat si xam ne sax ñàkk fees yow rek lay aju ne sëñ Tuubaa na ko taxawal da nga fees danañ la duy ba nga fees dell ci ku wax Ibra Fall lu dul noonu ak waa këram ci ku wax Ibra Fall lu dul noonu ak waa këram waaw nee na safara maanaam yàlla dafa ne la am la anna jahannama min al jinnati wan naasi ajmain dinaa feesal safara ci ay nit ak i jinne ba mu fees dell yàlla loolu la wax ci alquran mu nekk lu leer nañ waaye gànn nee na moom soxna may moo ko expliqué nee na soxna may moom à chaque fois noonu lay defa diw nee na ma la mu wax ni kooku moo ko tegal moo ko expliqué ñun loolu yàlla xam wër na wala wërul waaye wax ji la ñuy dajji teg ko fële lu ñu leen wax rek ku wax ba indi safara ba indi aljanna ba indi yàlla ba indi yonente bi ba indi malaaka bi nga wax ci lu dul noonu noo munti tollu dañ lay tontu soo bañoo ñu tontu la rek bul tudd mbir yi ndax mbir yi ñëpp a ko bokk julli ñëpp a ko bokk tey nee na safara yàlla ba mu wax ne yàlla dafa wax ne safara dina fees loolu moo ñëw ci alquran la am la anna jahannama min al jinnati wan naasi ajmain dinaa feesal safara ci ay nit ak i jinne yàlla borom bi subhanahu wa taala waxaat ci alquran yawma naqulu li jahannama hal imtala'ti wa taqulu hal min mazid dañuy wax safara ndax fees nga safara ne ndax am nga loo ma dolli mooy safara day fees yonent sallallahu alayhi wasallam wax ci benn xadis mu ne safara day xéeru xaacu di xataraayu ne yàlla dolli ma fekk fees na dell mu naan yàlla dolli ma yàlla teg ci tànkam bu sell bi yàlla day jël tànkam teg ko ci safara ne ko xat dalal comme adilla alquran yi dafa ñëw di wane ni safara day fees ci nit ak jinne waaye gànna nee na moom soxna may moo ne safara moo ñëw ci sëriñ bi ne ko noo doo fees naroon nga fees waaye doo fees comme déjà nee na la yàlla waxoon safara day fees loolu amul nee na comme yàlla day wax waxeet comme weddi nañ foofu waxu yàlla moom gànna weddi na foofu waxu yàlla ndax yàlla wa'dallahi xaqa yàlla ay diggam dëgg la yàlla bu waxee benn mbir da koy def loolu dëgg la quoi du dañ da koy def laa yuxlifu llahu l-mi'aad yàlla diggam bu mu diggee du ko changé digg bu mu diggee moom yàlla non du ko changé di def leneen quoi waaye nag gànna nee na moom yàlla lu waxoon safara day fees moom nee na sëriñ bi moom léegi moom moo ne du fees léegi xoolal rek ñoom à chaque fois nu ñuy jëlee rek waxu sëriñ bi di ko teg ci kaw waxu yàlla à chaque fois waxu sëriñ bi la ñuy jiital ci kaw waxu yàlla mu ne safara day fees waaye sëriñ bi nee na doo fees léegi mu jël waxu sëriñ bi bugguñu koo imposer comme loolu amul ay waxu neen la sëriñ bi du mooy jox ordre safara sëriñ bi jaam la amul benn cër ci safara amul benn ordre bu muy jox safara amul benn ordre bu muy jox aljanna safara musul ñëw ci moom te du mës a ñëw ci moom waaw safara musul ñëw ci moom te du mës a ñëw ci moom jaamu yàlla boo xam ne àllaaxira dañ koy atte nañuy atte ñëpp waaw day taxaw ñu atte ko ñu juge ko comme nañuy atte mbooleem mbindeef ko wax yooyu ay waxu kasaw la ñaareel bi ci biir wax ji ba mu ne sëriñ bi nee na safara doo fees waaye nag sëriñ bi neen waaye dinaa la feesal ci képp koo xam ne day diingat Ibra Fall ak waa këram noonu la ko waxee les contradictions am na sëriñ bi nee na safara du fees naroon nga fees waaye doo fees ok léegi bu dem ba ci kanam mu ne ko waaye dinaa la feesal ci kuy diingat Ibra Fall ak waa këram contradiction am na doo fees après di nga fees léegi ngeen jëlee fi ab jàngat fii gànn fii nii ci wax ji fii gànn lenn la ci bëgg a wone da cee bëgg a wone ni
maanaam ñii di diingat Ibra Fall parce que xam nañ ni ñii nga xam duñu julli di Baay Faal yi duñu julli duñu woor ci kan la ñuy askanoo ci Ibra Fall léegi bëgg na la wax seen ñàkk julli seen ñàkk woor bu ko kenn diingat ku ko diingat safara nga jëm foofu rek la bëgg indi résultat bi loolu kese la ndeysaan xool nu weddee aaya xool nii lu mu wuteeg aaya yàlla lan la wax ci safara yàlla lan la wax ci nitu safara ñooy ñan ci alquran mu ne mooy ñi nga xam ne duñu julli yàlla wax ni maa salakakum fii saqar yàlla ne safara yéen nit ñi lan moo leen yóbbee safara lan la ñu wax qaalu ñu ne lam naku minal musallin daawuñu julli comme ña daawul julli ñooy feesal safara ña daawul julli dañuy nekk safara waaye Gana nee na moom kuréel bu dul julli kale di diingat ñooñu ñooy dem safara xoolal rek ñii nu ñuy weddee aaya yàlla du ñuy jëlee nu ñuy maanaam nu ñuy dëppee aaya yi changé ko indi contraire bu teg ko bëgg ñoo gëmloo li nga xamante ni moom mooy contraire bi su fekkee da ngaa bëgg a layal ñàkk julli ñàkk woor mënoo koo layal ku dul julli doo woor yéefar nga ak ku munti doon yonente bi ka yàlla yónni ci ñun moo ko wax moo ne ku dul julli yéefar nga bayna rajuli wal kufri tarku sala diggante nit ki ak muy nekk yéefar mooy mu bàyyi julli mu waxaat mu ne al ahdu allazi baynana wa baynakum salaa fa man tarakaha faqad kafara kóllëre bu nekk suñu diggante ak yéen mooy julli ku ko bàyyi yéefar nga Abdullah ibn Shaqiq mu ne saxaaba yëpp a dëppoo di ku bàyyi julli yéefar nga saxaaba yëpp amul wuute julli ñëpp ñoo si dëppoo imam Malik toxal na dëppoo boobu mu ne ku bàyyi julli yéefar nga ak nu mun ci toll imam Malik bu ñu tënku ci ngiram comme da ngay gis ne moom foofu rek la bëggoon lay parce que moom luy neex nit ñi ak ni ko nit ñi di tàccoo ni ko nit ñi di joxee xaalis moom loolu moo ko intéressé quoi moo tax moom à chaque fois day jéem a jël mbir yi ba dëppale ko bànneexu ñooñu quoi ne safara léegi sëriñ bi nee na ko doo fees waaye nag mujj bi sëriñ bi ne ko di nga fees ci kuy di nga diw te yéen a bind ni sëriñ bi bind na kooku lettre ne ko del julli léegi noonu leen def ak loolu ci li ngeen wax yàllaa xam ba xam wër na wala wërul comme xoolal ma caaxaan yi xoolal ma mon yi rek sëriñ bi amul benn wàll ci safara amul lu muy digal safara amul lu mu koy digal lu mu koy ñàkk digal amul voilà sëriñ bi ñaanal leen ko xamoo leen ci lu mu nekk de ñaanal leen ko waaw moom ci boppam xamoo leen ci lu nekk instant bi su leen mënoon wax ngeen tëj seen gémm yi da koy wax su leen mënoon leen noppi leen yéen ak may lor tëj leen seen làmmiñ yi su ko mënoon wax dina ko wax waaye mënul wax parce que fu mu nekk ka fa nekk doo mën a wax comme doy na waar comme du dëgg lu mu wax nii du dëgg waaw moo xam nag kamu ne moo ko wax wala wax ko waaye wax ji du dëgg naan ñu dem ci beneen tubaab moo ne wahabanillah nafsahu biddaati fa mahma zahartu zahara daatullahi sëñ Tuubaa ne yàlla ci boppam moo jël jëmmam may ma foo ma gis man Ahmadou Bamba yàlla ca boppam nga gis wahabanillah nafsahu biddaati fa mahma zahartu zahara daatullah loolu sëñ bi loolu waa réew mi buñ nan ñu bàyyi cheikh bi baal ma nga indiwaat ko dimbali ma rek boobu bëriwul baal ma nga indiwaat ko dama bëgg nit ñi dégluwaat quoi ba moo ne wahabanillah nafsahu biddaati fa mahma zahartu zahara daatullahi sëñ Tuubaa ne yàlla ci boppam moo jël jëmmam may ma foo ma gis man Ahmadou Bamba yàlla ca boppam nga gis wahabanillah nafsahu biddaati fa mahma zahartu zahara daatullah loolu sëñ bi loolu waa réew mi buñ nan ñu bàyyi waaw comme dégg ngeen lu mu wax fii nee na wahabanillahu nafsahu bi zaati fa mahma zahartu zahara zaatullahi nee na yàlla moo ma jox jëmmam moom nu mu ko waxee quoi nee na yàlla moo ko jox jëmmam gars yi partagé leen ko mu gën a yaatu mu ne yàlla moo ko jox jëmmam quoi nee na sëriñ bi moo ne yàlla moo ko jox jëmmam moom fu mu feeñee rek dafa mel ni jëmm yàlla moom moo feeñ da ngeen wax ji bu baax comme moom dafa bëgg a wax ni moom jëm bi yàlla la moom dafa bëgg a wax ni moom sëriñ bi mooy jëmmi yàlla sëriñ bi moom mooy yàlla benn bi bayti bi nu mu ko jàngee tegul ci règle parce que poésie dafa am ay règle yoo xam ne ci lay tegu quoi mais moom nu mu jàngee bayti bi du tegul ci reetu ci règle poésie quoi
lu mu wax nii comme affaire bi du bayt mun na am nag nasr la te Gana nag lu bëri lu muy wax man ba ma ko gëstoo lu bëri la muy wax gis naa ni sëriñ bee ko wax Gana ba ma gëstoo ay waxam lu bari la muy wax gis naa ni sëriñ bi ci boppam moom mooy ki nga xam ne moom moo ko wax lu bari boo xoolee nee na sëriñ bi ci boppam yàlla da koo jox jëmmam maanaam yàlla dafa jël jëmmam jox ko sëriñ bi nee na sëriñ bi moo ne fi ma feeñee rek jëmmu yàlla moom moo feeñ loolu du dëgg wax jooju kéefër la yàlla kenn du ko dendale ak dara yàlla mooy al ali mooy ku gën a kawe sabbih isma rabbika al a'la na nga sàbbal sa turu borom bu gën a kawe sa turu borom bu gën a kawe moo gën a kawe lépp moo gën a kawe jëmmam moo gën a kawe lépp ah nootaangeem moo gën a kawe lépp ah darajaam moo gën a kawe lépp comme yàlla ku kawe la ci jëmm ku kawe la ci jëmm comme yàlla jëmmam amul kenn ku muy xaj jëmm yàlla xajul ci kenn yàlla nee na laysa ka mislihi shay wa huwa samiul basir amul dara lu ñuroog moom amul dara lu ñuroog moom yàlla bu demee ba jël jëmm mbindeef rek mooy nekkatul yàlla bu jëlee jëmm mbindeef mooy yàlla boobu nekkatul yàlla ndax yàlla du mbindeef comme que yàlla du mbindeef munul yor melokaanu mbindeef munul nekk su boobaa yàlla day tuuti te yàlla nee na fala tadribu lillahi al amthal bu leen jël yàlla di ko dendale maanaam di ko def nend di ko dendale ak ay mbir di ko ñuróole ak ay mbir waaw comme loolu amul nit mënul yor jëmmi yàlla mënul jël jëmmam di ko jox doomu aadama comme bëgg na la wax rek sëriñ bi mooy yàlla ci boppam loolu la bëgg a wax mais mënu ko wax mu leer boo koy xool nag buy wax di muuñ di kii booy xool kanam da nga xam ne kii vrai dajjal la dajjal mooy ki nga xam ne dafa taxaw pour sànq doomu aadama yi boroom xam-xam dañuy wax loolu ci képp kuy sànkaate ñu ne kii dajjal la waaw léegi nag kii day wax waxam yi waa yoon bi dañ koy dégg amul kenn ku leen di artu waxam yi da koy wax de waa yoon bi dañ koy dégg de mais amul kenn ku koy artu léegi boo tontoo nag ñu ne la yow da ngay déngal yoon bi te pourtant moom ba muy wax ji waa yoon bi la moo tax ñëpp ne tekkaaral te vidéo yi daw na fu ne ñu koy gis léegi nag nit bu taxawee jël sëriñam bu ko tolleeg yàlla soo koy tontu faaw tamit ci tontu bi day feeñ ni sëriñam ku tuuti la waaw parce que sëriñam la jël teg ko place yàlla moo tax soo koy tontu à chaque fois day feeñ ni sëriñam dafa tuuti parce que ku ñuy dendaleeg yàlla kooku doo ko tontu ba pare te sëriñam du tuuti mënul nekk parce que yàlla lañ dendaleeg sëriñam moo tax boo koy tontu xamal ko ni yàlla bii xaajul bay nekk sa sëriñ xaajul bay mappandoo bay maasandoo sa sëriñ faaw nag ci sa biir wax nag sëriñam day doon ko tuuti nag parce que kañ ko dendale lañ ko warut a dendale kañ ko dendale moo rëy kañ ko dendale moo màgg moo tax nag mënul nekk yàlla c'est impossible moo tax faaw moo tax nag boo leen bañee sentir seen tuuti waayu sëriñ ne seen sëriñ dañ koo tuutil ah comme bu leen ko dendalee ak yàlla ndax saa yoo leen ko dendalee ak yàlla rek bu ñuy tontu moom seen sëriñ day tuuti waaw day tuuti moom du nekk dara moom wax dëgg fa yàlla parce que kuñ ko dendaleel la kuñ ko dendalee lañ ko waru woon dendaleel moo tax boo koy tontu rek sëriñ bi day tuuti moom say bët loolu nag moo waral xataraa yu beeg kii beeg yëpp waaye da ngeen di téye da ngeen di wax ñu noppi da ngeen di wax seen wax yi ñu bàyyi ko ay yàlla jox na ma jëmmam ak yàlla nangam ak nangam yàlla moo jël ruwam ak yàlla maay yàlla ci kaw suuf ak yooyu yëpp dara wóoru ci comme lii ay nar la quoi ay nar la du dëgg naam gis ngeen fii tamit xam nga Gana moom ay kéefar rek lay wax ay kéefar dong lay wax du wax mukk lu jub waxam yëpp kéefar la waxam yëpp A ba Z lépp kéefar la moo tax ci lay dëkk rek parce que kéefar gi nag moo neex nit ñi de waaw nit ñi moom da leen di wax kéefar ñuy daanu di wax kéefar ñuy daanu kéefar nag mooy lépp loo xam ne yàllaa ko moom nga askale ko mbindeef rek loolu kéefar la wax jooju kéefar la mu des nag ndax nit ñi yéefar la nit ki bu fekkee loolu da koo jàpp fas ko ñu yedd ko ci mu bañ day nekk yéefar mais wax ji moom kéefar la nee na Sëriñ Fàllu mooy borom na am mu am mu ngi koy saxal
borom na am mu am du faatu borom na am mu am du juddu ku juddu rek di faatu doo borom na am mu am munoo amal dara munoo créer dara munoo def dara yàlla borom subhanahu wa ta'ala nee na wa amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu kun fa yakun moom ay mbiram su ko soobee danaan ko nekkal mu nekk comme loolu melo yàlla la nekkal mu nekk melokaanu yàlla la du melokaanu mbindeef munu koo def nekkal mu nekk lenn rek moo ko mën muy yàlla mooy yàlla mi nga xamante ni moom moo nekkal Isa mu am yaay te amul baay kooku mooy borom mu nekk borom nekkal mu nekk borom mi nekkal mu nekk mooy yàlla bi nga xamante ni ba ñu sàndee Ibrahim ca sawara ba mu ne safara si nekkal mu nekk mu ne ko yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahim safara si daal di nekk ab péex ab dal ab jàmm ci Ibrahim ba Ibrahim lakkul borom nekkal bu nekk moom moo nekkaloon jaan ba yatu Muusa ba mu ko sàndee mu nekkaat jaan moo soppali yatu Muusa ba aw jaan kooku mooy borom nekkal bu nekk borom nekkal bu nekk mooy ki nga xamante ni yonte yàlla Saalix ba mu ñëwee di waar ab xeetam ñu ne ko indil ñu preuve mu génnee ab gëléem ci montagne bi gëléem bi daal di wasin ci saasi kooku mooy borom nekkal mu nekk borom nekkal mu nekk mooy ki nga xamante ni moom moo yebal jinne yi ca Suleymaan di wax ak jinne yi di ko liggéeyal jinne yi dem indil ko chaise Balqiis ci xef ak xippi kooku mooy borom nekkal mu nekk borom nekkal mu nekk mooy ki nga xam ne moo sàkk maam Aadama te amul ndey amul baay mu sàkk ko ci ban ñu sosoo ci moom borom nekkal mu nekk mooy ku sàkk asamaan mooy ku sàkk suuf ñu siy dox borom nekkal mu nekk mooy ki nga xam ne dalay sampal aw ruu moo ñu sampal ruu ñun nit ñi defal ñu tànk loxo nopp bakkan baat gémmin ba ma mën a toog tey di wax ak yéen kooku mooy borom nekkal mu nekk ku mënul lii yow dañ lay nekkal nga nekk mais munoo nekkal dara ndax doo dara doomu aadama kese nga doomu aadama kese nga comme sëriñ boobu du nekkal mu nekk bu nekkoon mu nekk comme du dee waaw nee na tamit mooy borom na taw mu taw loolu tamit amul borom na taw mu taw kenn la muy yàlla sëriñ bi mënul tawal tey boo demoon ci bàmmeelam fëgg ko ne ko wuyu ma du la dégg waaw moom mu ngi ci lu ko mu ngi ci li xam ne mu ngi ci loo xamante ni doy na ko mbubb ak tubéy mu ngi ci loo xam ne tey doy na ko mbubb ak tubéy ñaareel mooy ci xel waa borom nekkal mu nekk moom xanaa du ñu nekkal Sénégal moom ñu jóge ci fitna yi borom nekkal mu nekk moom xanaa dañoo fàtte seen réew borom nekkal mu nekk moom xanaa ndox ma naqari bi nga xamante ni moom la ñuy naan xanaa du ko nekkal mu neex borom nekkal na nekk moom la moo tax moom mu bàyyi ñu fi ak ay jiit yoo xamante ni moom lu yàlla xam doy na 25e pays bu gën a pauvre waaw nekkal mu nekk boobu xanaa moom du ci sédd Sénégal xanaa moom Sénégal moom bokkul moom ci nekkal mu nekk yi moom xanaa Sénégal moom bokk ci comme li ay waxu kasal man ñuy gëm wax yi man ñoo may jaaxal te et puis da koy wax nit ñi au lieu ñu raisonné mais duñu raisonné da koy wax rek après daanu bi mooy ñëw day daanal rek après mbëkk miir daanu tam nga mbëkk sax waxkat bi de maa ngi seetaan benn vidéo bu xorom benn waaye bu sol benn dara maa ngi romb am ko publier waaye dafa sol dara mais sa waaye ba muy daanu dara bi la xëcc quoi dara bi la xëcc lëmasu ji sa waaye après dara bi da ko xoj ba mu naan dara bi dimbal leen ma dara bi maanaam da ngay waaru parce que lu ñu fay wax du waxu yàlla parce que waxu yàlla kenn du ci daanu zikr kenn du ci daanu yàlla loolu la wax ala bi zikrillahi tatma innul qulub zikr day dalal xol di dalal xol bu dal ak xel bu dal nag du rëppi du daanu saa bu digga la leen di daaneel du yàlla mooy wax yi rek ay diw mooy borom na am mu am parce que loolu nekkatul yàlla waaw borom na am mu am moom nekkatul yàlla mooy wax na loo xam ne day bégloo seytaane parce que jël nga cëru yàlla jox ko mbindeef moo tax nag moo tax c'est normal nit daanu ci parce que yëfu seytaane la parce que waxoo fa yàlla nee na yonente bi nee na mais da ngaa jël la yàlla moom nga askanale ko mbindeef comme daal mu ngi noonu quoi comme dajjal